عربي نكون يوان دي خم خم خمولم كي نت أكلم ويري دون دون تكون ديكو كي دغب ويربي أكتاب بوايم نجير من كي خمي ويري الإسلام يو دي سخل لولو نجير لير بمو لير أك يوم بمو يوم يالله سبحانه وتعالى وخنا مني موم دي مو دف ناجبي مني كلي لير البتشك weer bi di leral guddi waye mu def naaj bi ngir ñu mën cee xamee fani weer bi xamee ci weer yi ak ati weer bi ci lañuy sukkandiku ngir xam faratay koor ak aj ak natt azaka ak tabaski ak kurite ci lañuy sukkandiku ngir xam idde jigéen bu jëkkëram faatu wala ku ñu fase ngir xam lu jëm ci wàllu kafaara woor ñaari weer yu tegalantoo wala alal bu ñu war a joxe zakat ndax mot na at lépp ci weer bi li ñuy sukkandiku suñu borom subhanahu wa taala wax na ci alquran mu ne yow yonent bi ñu ngi lay laaj ci weer bi waxal weer bi de lu ñuy xamee aj la ak umra ak woor ak wari ak idde jigéen ak lépp lu xeetoog loolu yonent yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam wax na mu ne woor leen boo leen gisee weer bi ngeen wari boo leen ko gisee bu niir doxee seen digganteeg moom na ngeen mottali weer bi fanweeri fan amma nat ati arabi nekkuñ woon di ko xam la jiitu lislaam wala di ci tënku comme nu mu amee woon ca yeneen xeet yi nekkoon nañ di nat ati ci xew xew yi am solo wala xew xew yi siiw ya amoon ci waxtu boobu lu mel ni xew xewu ñaay ba wala yoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci jamono Omar ibn al-Khattab radiyallahu anhu tënk nañu weeri nat ati waaye dooree ko ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ngir gàddaay dafa wone kàttanub lislaam ak dooneb lislaam loolu nekk tànneef bu jub waaye tamit tànneef bu mat Sahl ibn Saad mu ne ñoom de limuñu ati dooree ko ci yónni bi yónni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wala faatoom waaye ñu ngi dooree lim bi ci dikk bi mu dikk Madina gisin boobu nekk gisin bu ñu dëppoo waaye tamit tàmbale lim weer yi ci weeru tamxarit ngir mu ngi ñëw gannaaw ba nit ñi paree ci acc noppaleku ci coono ba nekk ca tukki ba ak acc ba jëfee tënk weer yi ak ati mu ngi tàmbale ci atub fukk ak juróom ñaar gannaaw gàddaay amma jëfee tënk weer yi ak ati ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu daf cee nekk mooy ci sharia yàlla bi waaye tamit wone dooleb lislaam ak teddaangeb lislaam ak ràññetliku ak ñeneen ñu dul jullit ñi waaye tamit dafay wone doyloo la yàlla wàccee ci jullit ñi.